أبى الله أن أصوم إلى غير. gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu borom bi subhanahu wa taala mi xéewal jaamam yépp ci àdduna di ko sant ci mbooleem xéewal yi nga xam ne defal nañu ko di julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy gën ji mbindeef yàlla yónni ko muy yërmande ñeel àdduna bi yépp ak waa këram yu laab yi. gannaaw loolu mbokki jullit yi borom bi subhanahu wa taala dañoo defal lu am solo waaye lu ëpp ci jullit ñi nag dañ ko réeree mooy ñu ëpp ci ñun dañu ñëw julli juma mais dafa mel ne dañu dem benn cérémonie wala dafa mel ne ñoo xam ne dañu dem église après buñ paree ñibbi jeex na. julli juma du loolu. d'abord li njëkk li nga xam ne moom la ñu njëkk a déglu mu nekk lu ñuy jëriñ mooy xutba ba te xutba ba ka koy xutba place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taxaw mais li muy wax li yàlla wax la ak li yonent bi wax du ay xalaatam. bëri na ñoo xam ne buñ ñëwee julli juma ba pare amaan na sax ci buntu jumaa ji buñ génnee boo leen laajee lan la imaam bi doon xutba mun naa am buñ la ci wax benn baat dara buñ la ko ci wax wala mun nañ la wax sujet bi bare nañ ci mais xutba yi dañ koo def pour di ko jëriñu pour di ko jëfandikoo ndaxte loolu moom mooy njëriñam ak ñaan yi nga xam ne nag moom moo nekk ci ajjuma ji. borom bi subhanahu wa taala dañoo wax ci alquran ne waaye nag alquran ku koy déglu dëgg-dëgg di ko jëfee mooy jullit dëgg-dëgg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale aussi tam ki koy déglu dëgg-dëgg di ko jëfee mooy ku gëm dëgg-dëgg ne yonent bi moo jàngale lii te àllaaxira am na. yàlla ne ñu man yàlla man maa leen digal ne na ngeen mottali li nga xam ne mooy confiance yi mooy kóllëre yi nga xam ne moom laa leen dénk ci seen diggante te bu ngeen demee bay atte diggante nit ñi na ngeen leen atte ci justice ci maandu ndaxte yàlla loolu xéewal bu rëy la goo xam ne defal na leen ko ndaxte mooy ki nga xam ne mooy dégg te mooy gis mooy dégg lan caaxaan yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci ñàkk justice mooy gis caaxaan yi nga xam ne aussi tam yéen a ngi koy def ci ñàkk justice. ki nga xam ne moom mooy njiitum réew bu fekkee ne dafay doxal justice ci biir société ñépp dañu am ci moom confiance te moom day am sécurité te bu nelawee xelam day dal mun naa nelaw sax sans garde corps ndaxte justice mooy fondement wu atte ci képp kuy atte. xeetul islam bi nga xam ne nii moom yàlla baaxee nañu ñu bokk ci amul dayoo yeggul fenn ci kaw lu dul ci justice yàlla ci justice la teralee l'islam mu yéeg ci kaw ba ñuy bokk ci xeet yi nga xam ne yàlla moo nañu kuntum xayra ummatin uxrijat linnas da ngeen a bokk ci xeet yi wala yéene gën ji xeet goo xam ne génneel naa ko adduna bi ci lan lañ ko amee ñu ngi ko amee ci justice. humanité wala civilisation adduna bi yëpp buy évoluer di avancer li koy avancer loo mooy justice. kenn mënut a yëg ci kaw am teraanga am développement ñëpp naw la loolu dana sa société dafa nekk société boo xam ne li muy mbaxanaayoo wala li gën a kawe ci moom mooy justice. justice kon dañ ko war a tàllal ci ki jege ak ki sori ki am doole ak ki néew doole ki bërile ak ki néewle xam leen ne justice mooy dayob bépp lettre wala bépp messager boo xam ne yonent bi yàlla suñ borom yónni na ko mu ñëw ci nit ñi ndax yàlla moo ne ñu yónni naa ay yonent ñu indil leen ay tegtal yu biir ma wàcce ci ñoom ay téere ak blanche loolu yëpp lan moo tax ma def ko ngir nit ñi mën a nekk ñoo xam ne dañuy dund ci justice. kon justice mooy tax asamaan taxaw normal justice mooy tax suuf si naat mais tooñ dafay yëngal toogaayu wala arasu ki nga xam ne mooy suñu borom subhanahu wa taala. kon ci justice ci la réew di naatee bu justice amatul rek réew ma dafay màbb. ñu laaj benn borom xam-xam lan nga ñu mën a wax ci justice mu ne dawlatul islami in kaanat zalima dafay màbb. dëkkab l'islam bu fekkee ne dafay tooñ rek ci màbb la jëm. mu ne ab dëkk boo xam ne ab dëkk amul l'islam mun naa am sax xërëm la ñuy jaam mais justice dafa fees dell dëkk boobu ci naataange rek la ñu wéy. kon l'islam pour mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu naat la il faut mu ànd ak justice bu amul justice rek ñun
bu yewee ñu tàggee suñu bopp. mu tegaat ci ne dëkk boo xam ne tooñ dafa bëri may ko 1 heure de temps rek dëkk ba dafay jeex mais dëkk boo xam ne justice moo fa law dëkk boobu ba yowmal qiyaama du fa mus a jug. borom bi subhanahu wa taala ne ñu man maa wàcce ci yéen alquran muy téere dëgg ndax lan ndax ngeen atte seen diggante attew seen diggante yéen lan ci lan mu ne ci li nga xam ne yàlla moo leen ko won lan la ñu yàlla won yàlla lim ñu won moom mooy justice. mu ne bu leen nekk ñoo xam ne dañuy pexe ak di jéem a lu nekk ñu jéem cee dugg ngir rek mën a génn ci li nga xam ne nii moom mooy justice. tey ci ki nga xam ne moom la ñu gën a wax moom mooy Seydina Ali alayhi salaam lu bëri ci jullit ñi bëgg nañ ko mais xamuñ ko bu baax a baax a baax. Seydina Ali alayhi salaam danañ gën a dugg ci moom ci xutbaay ñaareel bi benn bés temps yi nga xam ne moom moo nekkoon buuru jullit ñi ci buuru jullit ñi juróom-ñaari at yi nga xam ne ci la àtte dafa am benn xeexukaayam boo xam ne dafa réeroon dafa waroon benn gëlëmam mu wadd am benn yahud bu ko for ba mu ko foree Seydina Ali dem gis ko ci yahud bi dem kalaame ko ci juge bi moom mooy buuru dëkk bi mais dafa dem kalaame ko ci juge bi mu ngi tuddoon Suray mu ne ko yahud bi dafa for sama xeexukaay bi te man maa ko moom léegi damaa bëgg mu delloo ma ko mu ne ko wax nga ba pare da ngay déglu ma déglu ki nga xam ne nii moom mooy yahud bi bokkuñ diine de mais ci dëkk bi la bokk ma déglu moom mu wax xalaatam mu laaj ko mu ne ko Seydina Ali mii moomu dara lii man maa ko moom xeexukaay bi man maa ko moom mu ne ko Imaam Ali waxu ko Imaam Ali sax parce que justice la ci turam lay jaar mu ne ko Ali ibn Abi Talib yow nga ne yow yaa moom xeexukaay bi lan mooy sa preuve ne yaa ko moom mu ne ko dëgg-dëgg aw ma benn preuve buy wane ne man maa ko moom xam naa ne daal maa ko moom mu ne ko kon lii yahud bi lañ koy jox parce que albaynatu liman iddaa kii indi preuve mooy koo xam ne yow yaa porté plainte boo porté plainte da ngay indi preuve comme que amoo preuve kon yahud bi moom li nga xam ne moom mooy xeexukaay bi mu jël xeexukaay bi jox ko yahud bi jël di xeexukaay bi di dem ba mu demee ba ci yoon wa mu ne man lii fooguma woon ne mën naa am après yenent bi sallallahu alayhi wa sallam comme que lii mën naa am te man xam naa ne lii dama kaa for moomuma ko naa ko delloowaat mu daal di ñëwaat ba ci Imam Ali ne ko dafa am lu ma doon testé donc te dama doon testé gis naa ko mooy damaa foogoon ne justice amatu fi mais dafa mel ne justice am na fi ba léegi lii aw la yéwén da ngaa war sa gëlëm gi mu wadd ma for ko ba ma koy for gisoo ko ma ñëw ne man maa ko moom mais yow yaa ko moom mu delloo ko ba pare ne damay tuub dugg ci seen diine ji ndaxte seen diine ji moom mooy diine justice. kon ñun léegi fi mu toll nii est-ce que jamono jooju noonu mën nañ koo comparer ak suñu jamono ji tey mën nañ koo comparer bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkaatoon dinañu duma bu Imam Ali dikkaatoon dinañu duma nañu xoolaat suñu bopp parce que loolu moom mooy li nga xam ne moom moo ñu war. kon justice ci l'islam dafay yaatu ci xarit yi yaatu ci suñuy noon yaatu ci suñuy jegeñaale yaatu même ci ñoo xam ne ay tumuranke lañ yaatu ci ñi am doole yaatu ci néew doole yaatu ci ñi nga xam ne dañoo jiite yaatu ci ñi nga xam ne dañ leen a jiite. justice ci l'islam dafay organiser lépp amul lu mu dul organiser lépp ci dund bi ak bépp mbir ci dund bi. justice mooy organiser dëkk justice mooy li nga xam ne mooy tax nit ñi dund ci sécurité mooy li nga xam ne mooy tax njiit ak ñi muy jiite dund ci sécurité mooy li tax xale yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk ba ñépp dund ci sécurité. kon justice ci àqu yàlla justice ci àqu jaam yi justice ci suñu yaram yi justice ci suñu alal yi justice ci booy wax justice ci say jëf justice ci booy joxe justice ci booy tere justice aussi tam ci booy lekk ak booy naan ñun ñëpp dañoo war a dox ci loolu ndaxte yàlla su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ne ñu yéen ñëpp ay sàmm ngeen amul ku dul sàmm te kenn ku nekk nag li ngay doon sàmm danañ la ko laaj. Imam Ali mi ma doon wax sànq Nations Unies dañ ko choisir ci njiitu àdduna yépp mu nekk njiit boo xam ne moo gën a am justice ci jamono ji nga xam ne nii moom la doon atte loolu ñu bëri ci jullit ñi xamuñ lan moo tax ñu choisir ko benn lettre boo xam ne da kaa bindoon ci benn préfet boo xam ne mu ngi tuddoon Malik al Ashtar lan la ko wax ci lettre ba def ne ko sax biir xol bi na nga fexe ba dugal ci yërmande ci ñi nga jiite
mais nañ ci dugal cofeel ci ñi nga jiite mais bul nekk koo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi ne ñëgg yore ab yet boo xam ne da ngay xool kooku dóor. mu ne doomu aadama yi ñaari façon la imma mu nekk sa mbokk moo xam ne yéen a bokk diine mu la ciy jàppale wala mu nekk koo xam ne bokku leen diine waaye da lay jàppale ci nan ngay def ba développer réew mi kon loolu nañ ciy bàyyi xel moytu yi nga xam ne ay réero la yoo xam ne fi mu ñu jëme mooy ñépp dañ koy réccu ndaxte borom bi moo nañu wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa na ngeen moytu di ko fitna goo xam ne du yem kese ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ te tooñ baaxul mu yeggale lettre bi ne ko na nga leen jox ci sa njéggal li nga xam ne bëgg nga ñu jox la ko ñoom bëgg nga aussi tam borom bi subhanahu wa taala jox la ko ndaxte yow yaa leen féete kaw dëgg la mais yow yàlla moom moo la féete kaw te yàgg da nga dajeeg borom bi subhanahu wa taala kon justice mooy li nga xam ne dafay créer li ñuy tuddee système pour mu taxaw il faut justice am système boobu nag lan lay créer mooy dal istiqraar dal lay créer bu dal googu amee lan lay def ci nit ñi da leen di def nit ñoo xam ne dañuy mën a créer loo xam ne lu bees la loo xam ne day jëriñ adduna bi te bu ñuy créer société bi loo xam ne dafay développer réew ma dafay nekk ci ak sécurité gu dal kon pour ñu am sécurité il faut justice am ñàkk justice nag ci lan la ñuy dugal mu ngi ñuy dugal ci ay doyadi lépp lu doyadi lu am ci société bi rek ñàkk justice moom moo ko fi indi benn philosophe canadien mu ngi tudd Alain Dono da doon wax ci benn téeréem boo xam ne mu ngi ko tuddee livre bi mu ngi ko tuddee ak tafaaha mooy doyadi loolu la tuddee livre bi mu ne ñun dañoo nekk ci jamono ñoo xam ne jamono ju doyadi la daanaka ñépp dañoo doyadi mu ne ñu jiite ñoom ñoo doyadi ba pare ñi jiite yéeg seen kaw ñoom it doyadi ba pare ñu jox minbaru mooy fi ñu xutba fi nga xam ne fa la ñu xutba wàllu diine wala ñu fay xutba wàllu société wala ñu fay xutba wàllu science xam-xam wala ñu fay xutba wàllu politique ñu jox ko ay nit ñoo xam ne taafihin mooy nit ñu doyadi nit ñoo xam ne tekki wuñ dara bu ñuy waxtaan duñu waxtaan ci loo xam ne daa am valeur duñu waxtaan ci loo am ne dañ cee am preuve duñu waxtaan ci loo xam ne lu tekki dara la mais li ñuy wax lépp ak liñ jëm lépp lan la mooy nan la ñu def ñoom ba sax ci réew mi nan la ñu def ñoom ba nekk ñoo xam ne toujours ñoom ñooy féete nit ñi kaw nan la ñu def ñoom ba nekk ñoo xam ne toujours ñoom ñooy tedd ci loolu rek mooy seen waxtaan leneen bokk loolu nag li leen ko may mooy ñu bëri du ñëpp nag am na ñoo xam ne nit ñu jub lañ nit ñu dëggu lañ mais lu bëri ci société bi li nga xam ne ñoom ñoo leen may permettre leen loolu dafa bëri ay naafeq danaa ñëw ci aaya boo xam ne nii moom moo koy dëggal léegi ak ñoo xam ne ay wurukat lañ ak ñoo xam ne dañuy wax lu dul dëgg loolu moo ci bëri loolu nag bu bëree ci société bu yeboo ñu tàgge leen comme ni mu ko waxee sànq ñu jëlee ci imam Ali alayhi salaam mu ne képp kuy jëfee justice na nga xam ne sa nguur dafay ñoŋ ku bëgg sa nguur ñoŋ da ngay jëfee justice mu ne maandul yow mi atte boo maandoo kenn du la toroxal ci xéewal rek ngay dund mu ne boo buggee sa nguur béel na nga maandu boo buggee ab dëkk béel mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu torox la yow mi ko jiite wala yéen ñi nga xam ne yéen lañ dégg justice bi na ngeen maandu ba léegi imam Ali mooy wax mu ne ku bëgg ñu lay topp nga xam ne lépp loo wax ñu ne aywa na nga maandu rek booy maandu nit ñi topp la parce que nit ki mënoo ñëw far force ne ko da nga gëm lii déedéet diine mun ngaa ñëw ne diine yéen dëkk bi dañ koy def diine dëkk l'islam par force d'accord mais est-ce que nit ñi danañ gëm li nga wax danañ ragal d'accord ñëw topp la ci loolu nee nañ dëkk bi léegi dëkk l'islam la mais est-ce que bu ñu amul conviction ne lii moom mooy diine ji ñu war a topp est-ce que danañ ko topp déedéet kon cœur xol kenn du ko gouverner mun ngaa gouverner nit ñi mais seen xol yi mënoo ko gouverner loolu la ñu imam Ali di wax mu ne justice mooy topp li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi te loolu moom mooy dëgëral réew mu ne képp koo xam ne da ngaa maandu ci sa nguur yàlla dana la dimbale ci ñoo xam ne danañ la jàppale goo xam ne yow sa bopp sax da lay tiital loolu imam Ali alayhi salaam moo ñu ko wax ba pare mu waxaat ñu ne al adlu qiwaamu raiya justice
mooy li nga xam ne mooy tax ñi nga xam ne ñoom nga jiite am yow nga am kàttan ci ñoom mais bu fekkee ne nekkoo koo xam ne da ngaa am justice ñi nga jiite doo musa am kàttan ci ñoom kon ñu jéggalu suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu nekk ñoo xam ne bu ñuy wax ak bu ñuy jëf yépp dañ koy def ci justice. ñu santaat borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi gannaaw loolu ci téere bi ñu tuddee al mustadrak te xaakim Naysaburi bind ko jëlee ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne sanad bu wér la mu ne amul kenn ci àdduna bi koo xam ne yàlla dana la dénk lenn ci mbir yoo xam ne xeet bi ñoo ko moom nation bi ñoo ko moom nga ñàkk cee maanu lu dul ne yàlla dana la dëpp biir safara yeneen bi ko wax waxuma ko waxu yeneen bi képp ku yàlla dénk lenn lum ndaw ci àdduna bii nii nga xam ne population bi ñoo ko moom maanu woo ci yàlla dana la dugal biir safara waxu yeneen bi la benn bi mooy loo xam ne ab ndénkaane la nañ nekk ñun ñëpp ñoo xam ne dañuy dénkaane boo xam ne dénkaane justice buñ gërëm lenn lu dul justice mu nekk ab loo xam ne moom moo koy wëlbati nañu sàkku dëgg nañu sàkku justice buñ gërëm tooñ jamais buñ défendre tooñ jamais buñ défendre ñoo xam ne aussi tam dañuy fay nger buñ noppi ci dëgg jamais buñ ragal ñi nga xam ne ay yàqkat lañ ak ñoo xam ne ay tooñkat lañ ndaxte ñoom ñoo gën a néew doole ci jaamu yàlla yi bu ñu tànn ak réer bu ñu tànn ak fen bu ñu tànn ak naafeq ndaxte yooyu yëpp yenent bi aaye nañu yenent bi nee nañu est-ce que jullit dana nekk njaalokat bi ñu ko laajee mu ne waaw mun naa nekk njaalokat mais après day jéggul est-ce que jullit dana nekk sàcc mu ne waaw jullit mun naa nekk sàcc bu ko yàlla nattoo ñu ne ko waaye est-ce que jullit dana nekk fenkat mu ne déedéet jullit du fen mukk kon képp koo xam ne yaa ngi fen génn nga ci diine ji kon buñ nekk ñoo xam ne poñetab ñi nga xam ne li leen fi teg liñ bëgg yépp mooy àdduna amul leneen lu leen intéressé lu dul loolu seen i masalih personnel besoin personnel ak bëgg-bëgg personnel bëgg-bëgg bakkan kese ci la ñuy wéy bu ñu noppi ci tooñkat yi ndaxte képp ku noppi ci tooñ seytaane bu tëx nga ñu jëlee ci sunan al bayhaqi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadis boo xam ne abdullah ibni mas'ud moo ko génn moo ko solo mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi njëkk a wàññeeku fi mu njëkk a amee ci waa banu israil mooy ay gaa yoo xam ne dañ doon dajeek nit ñi di leen waar di leen teg ci yoonu yàlla naan leen bàyyi leen lu bon da leen def lu baax da leen def lii moo baax da leen bàyyi lii moo bon ñoom loolu moo nekkoon seen liggéey ci société dañoo ragaloon yàlla doon ko digal nit ñi nekk ñoo xam ne dañoo bàyyi woon lépp loo xam ne lu xeebu la doon ko tere nit ñi ñu dem ba mu yàgg ñu commencé taseeg ñoom ñu noppi waxatuñ mu mel ne lañ jàngoon da leen a réer lañ xamoon da leen a réer ñoom ñëpp ñu ne pat bañ ne pat ñu teg ci diir gis leen ñu commencé tooga ña nga xam ne ñoom ñoo doon def lu bon lañ doon aaye ñuy lekk ak ñoom di naan ak ñoom di jataay ak ñoom lu nekk ñu koy def ak ñoom lan la ci ibnu Mas'ud teg ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu ne daraba allahu qulubahum ba'dahum bi ba'd yàlla daal di dóorante seen xol yi ñu daal di féewaloo problème yi commencé am après yàlla wàcce aaya ci alquran ji ne lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa bni maryam dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin faalu la bisa ma kanu yafaalu mu ne rëbb nañ waa banu israil ci làmmiñu kan daawuda yenent yàlla daawuda ak yenent yàlla isa bni maryam lan moo tax lañ ba la nga xam ne dañ cee mooy lan lañ mooy li nga xam ne dañ ko waroon def defatuñ ko ak tooñ gañ doon tooñ ndaxte dañ doon gis lu bon buñ ko tere yàlla ne ak a bon liñ doon def dañ doon gis lu bon buñ ko tere di gis lu baax te buñ ko digle loolu mu ngi nekk suratul maida benn aaya borom bi subhanahu wa taala ne kalla wallahi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu kalla wallahi la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawna anil munkar da ngeen digle lu baax tere lu bon wala yàlla dana boyal loxoy ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi ñu leen di tooñ di leen duma te bu boobaa du ngeen ci mën dara ndaxte yàlla yoon dootu ci nekkati kon nañu digle lu baax di tere lu bon te ñu nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo dëgg bu ñu gisee xew-xew yi nga xam ne nii moom mooy xew fii nii Sénégal jamono ji yëpp lim ñuy fàttali ci ñi jàng histoire dëgg-dëgg mais Sénégal nag ñi ci jàng histoire l'islam
mooy ñi jàng diine ñoom ñoo ci jàng histoire de l'islam mais lu ëpp ci population bi histoire de l'islam boo leen koy laaj xamuñ ko am nañu ci bëri ñoo xam ne histoire de Gaulle lañ lay wax ah satellite Mao ñooñu lañ lay wax mais histoire de l'islam dëgg-dëgg xamuñ ko mais booy xool ñi nga xam ne jàng nañu l'islam dëgg-dëgg xam lan mooy histoire am dañ lay indil comparaison ci jamonoy imam Ali alayhi salaam ak Muawiya problème bi fa amoon ba nga xam ne guerre amoon na diggante xeex amoon na diggante Muawiya ak imam Ali xeex boo xam ne yonent bi waxoon na leen dina ñëw te Muawiya mii moo soloo hadis bi Muawiya ak ki nga xam ne moom moo rey Ammar nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sama xeet bi dana am ñaari groupe yoo xam ne danañ ci daje bu boobaa fi'atul baaxiya bi ñoom ñooy rey Ammar te kii rey Ammar ci fi'a baaxiya bi la bokk te moom moo soloo hadis bi kon mbir mi du baax ak mbon du foofu fan la fii li yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ci suratu Ali Imran ne mooy balaa di nekk mu ne alif lam mim ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun yàlla ne xanaa yéen da ngeen a jàpp ne da ngeen di wax gëm nañ rek te duma leen nattu mu ne ankay danaa leen nattu lan moo tax ma leen di nattu ñaar parce que nattu naa ñi nga xam ne ñoom ñoo leen weesu woon mu ne ñaar dong moo tax ma leen di nattu fa la ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkadibin dama leen di nattu ngir xam ñan ñoo dëggu ak ngir xam ñan ñoo dëgguwul loolu dong moo tax yàlla dañu natt te jamono ji ay problème lañ nekk yoo xam ne yàlla dañu ci xool ñan ñoo ci dëggu ak ñan ñoo ci dëgguwul yàlla xool ñan ñoo baax ak ñan ñoo bon mais ñu dëggu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ay caaxaan ñooñu la yàlla di xool problème yi nga xam ne ñu ngi ci nekk ba léegi ku wéet ak sa bopp da nga xam lan mooy dëgg ak lan moo nekkul dëgg parce que borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko waxaat ci suratul insan aaya bi toujours dama koy wax balil insanu ala nafsihi basira wala alqa maasira kenn ku nekk am nga thermomètre boo xam ne def naa ko ci yow nga mën a xàmmee mën a ràññee lan mooy dëgg ak lan mooy naafeq ñun ñëpp ko am boo toogee dëggu rek da nga xam yow li nga nekk nii dëggu la li dëggu la wala déet kon yàlla dañuy nattu ngir xam kan moo dëggu ak kan moo nekkul ci dëgg te li ñu war a moytandiku toujours mooy fexe réew mi dugg ci nizam boo xam ne mooy système boo xam ne système firawnique la système firawnique mooy lan mooy firawna ba mu toogee naan maa uriikum illa ma ara man daal gis nga li ma xalaat rek moo am leneen amul loolu baaxul ba pare nag am dëgër fit bu toll ne toog di ci teg ne wa ma ahdikum ila sabila rashad te man sax fi ma leen jëmale moom mooy yoon bu baax ci li ñuy wax madinatul fadila ci Aflaton mooy Platon moom la français di wax Platon daf ne man su fekkoon ne damay tabax dëkk boo xam ne dëkk bu baax la ñi nga xam ne ñoom laa xam ne ñoom ñoo koy yàq ñoom laa fay génne mooy musiciens yi ak woykat yi am benn nit ku baax ne ko man de xam nga ñan laay génne ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ne dañoo am vérité absolue ñoom jàpp nañ ne ñoom liñ xalaat kese mooy dëgg amul beneen xalaat ci adduna bi bu dul seen xalaat li ñu wax moom mooy dëgg leneen du dëgg ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne vérité absolue lañ am ñooñu dem leen di génne ci dëkk bi parce que ñooñu ay yàqkat la ñu ne ko ak kan mu ne ñi nga xam ne aussi tam dañoo gàddu ñaari caabi bi caabi àjjana la bi caabi safara la bu ñu wuteeg yow ci xalaat rek ne la àjjana nga jëm safara nga jëm bu ñu dëppoog yow ci xalaat rek tàccu la ne la yow àjjana nga jëm mu ne ñaari ñooñu ñaari kuréel yooyu noonu ñoom lay génne kon yooyu yëpp nañ ko moytu ñu ñëwaat ci imam Ali ba léegi ak li nga xam ne moom mooy xew ci dëkk imam Ali benn bés da doon julli fajar ci jumaa ji nga xam ne moom la doon jiite temps yi moom moo nekkoon buuru julli ñi waxuma président julli ñi mais seen buur seen xalifa dëkk yu bëree la jiite woon puissance boobu noonu kenn amatu ko ci àdduna bi américain yi sax amul puissance boobu muy jiite fajar benn xawaari ci ñi nga xam ne dañ ko doon yéefarloo dañ ko doon génn ci diine ji mu ngi ci sappe yi ca gannaaw imam Ali yi di jiite moom muy ruube lan la doon wax aaya la doon tari de naan inil hukuma illa lillah yaqsul haqq wa huwa xayrul fasilin di saboté imam Ali ne atte daal atte yàllaa ko yor yaqsul haqq wa huwa xayrul fasilin parce que ñoom dafa am fi imam Ali jaar ak ñoom imam Ali est ce que tontu na ko est ce que dagg na julleem gi ne dem leen jàpp kooku noonu déedéet dafa xam ne xalaatam la wax amu ci problème manifesté na xalaatam manifesté na ko ni mu ko neexee mu bàyyi ko mais ba muy julli yàlla tombé muy jàng benn aaya bi mu doon jàng lan la aaya bi mu doon jàng imam Ali fasbir la wax inna wa'dallahi haqq wala yastaqifannaka alladina la yu'minun muñal bu mu la doyee di loo jamais ñi nga xam ne amuñ gëm yàlla bu mu la doyee di loo loolu rek la ci teg jeex na nekkul foofu di ko jàpp di tëj wala di ko rey wala yu demee noonu amul te imam Ali nii Ali mi après yeneen bi moo fi gën
après ba léegi ci ay qissa guerre bi nga xam ne mooy guerru Nahrawaan mooy ñi nga xam ne mooy xawaarij yi genre bi moo xam ne moom laa doon wax lan moo tax imam Ali xeex ak ñoom dañoo commencé doon yëkkati ay armes di xeex ak imam Ali ñoom ñoo commencé guerre bi moo tax mu dem xeex ak ñoom mais bu fekkoon dañoo yemoon ci seen idée bi kese du xeex ak ñoom ba mu xeex ak ñoom nag bay ñibbisi ñu am benn waay bu ñu jàpp waa ji mu ngi tudd Abu Izar at-Ta'i noonu la tudd ba ko gars yi jàppee dañ koy indi ci imam Ali ne ko kii idée bi gars yi am moom la am imam Ali ne leen di wax léegi lan ngeen bëgg comme que idée boobu la am yéen lan ngeen bëgg mu ne nañ ko rey imam Ali ne ah lu tax ñu koy rey idée danañ ci rey doomu aadama jamais loolu du ma ci rey nit idéem la am jarul rey bàyyi leen ku mu wax idéem ñu ne léegi kon ko doo ko rey nañ ko tëj mu ne ah danaa ko tëj ndax idée jamais ma tëj nit ndax idée ñu ne ko ah léegi ni ñuy def mu ne bàyyi leen jàmbur mu dem bàyyi leen ko mu dem idée la am mu ngi koy manifester na manifester idéem loolu la ñu imam Ali jàngal te moom moo nekkoon xalifatul muslimin ci jamono jooju noonu kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne lu am solo la imam Ali nag moo doon wax ne la xayra fiikum in lam taquluha fekkee da ngeen am problème am loo xam ne da ngeen cee réer ak man waaye yàlla bu ngeen am jàmm bu ngeen ma ko waxul tegaat ci ne na ngeen ko wax parce que ay gor ngeen na ngeen ko wax parce que ay gor ngeen yàlla bu ngeen am jàmm bu ngeen ma ko déggalul man it yàlla bu ma am jàmm su ma ko déggul bu leen ma tagg comme ni ñuy taggee ñi mbër-mbërlu jamais mais bu leen wax ak man comme ñi nga xam ne dañoo beew déedéet bu leen bàyyi di ma wax dëgg ne taxaw sama kanam ne yaa abal hasan lii lu jaar yoon la lii nag jaarul yoon bu ngeen amee loo xam ne da ngeen ma koy conseiller ci wàllu justice na ngeen ñëw wax ma ko ndaxte man nekkuma koo xam ne damaa nekk ci kaw justice wala ma nekk nit koo xam ne yàlla damaa bind tudduma juum jamais man ab jaam dong la comme yéen ñu bokk benn buur bi nga xam ne nii moom moo ñu moom Voltaire benn philosophe français la moom it da doon wax ne wuteel ak man li ngay wax gëwma ko mais danaa taxaw xeex reyante ba li nga xam ne nii moom nga gëm yow nga wax ko ci société bi kenn du la ko teree wax kon ñi nga xam ne ñoom ñooy xar bi yéen sax xam nañ ko waxuma laa ñun ñi nga xam ne yàlla suñu diine ji yëpp justice la kon nañ ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ragal yàlla te mat nañ ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy defar suuf si te duñ yàq nañu gërëm li nga xam ne moom la ñu yàlla jox mais bu ñu nekk ñoo xam ne dañuy teggeeku ci dëgg ak lu métti nañ ko accepté dëgg lu métti nañ ko accepté nañuy taxaw di jëfandikoo suñu xel yi parce que xel nañu yàlla jox kenn ku nekk yàlla yow lay xisaab yow dong yoonu keneen nekku ci yow lay xisaab yow kese nga taxaw mu laaj la yow dong keneen yoonam nekku ci kon kenn ku nekk na ngay jël sa responsabilité di xool li ngay def est-ce que mu ngi ànd ak justice wala déet te ñun ñëpp nag nañuy moytandiku tooñ ndaxte tooñ ay lëndëm la yawmal qiyaama te ñun ñëpp aljanna lañ bëgg te ñun ñëpp dañuy muslu ci safara kon yàlla ñu yàlla may aljanna te musal ñu ci safara rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ibadallah yaqulu Allah ta'ala fi kitabil aziz inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamukumullah aballahu anasu إلى غير شيخنا